ñu jël kàddu yi delloo ko sëñ Thierno parce que comme yàlla def na moom moo ñëw indil ñuy teraanga vraiment ñu jox ko kàddu gi mu xamal ñu teraanga yi mu indi xamal ñu lan la ci jublu xamal ñu it lan lañ ciy xaar ñun comme en tant que population parce que bu dul dara nit ki bu yëkkatee teraanga indil la ko nga xam ne teraanga bi tey askan wee tax mu indi ko te mënoon na koo defee neneen parce que période campagne la ñu nekk ci kenn xamul mais yàlla def na loolu yëpp sax amu ci parce que lii dafa nekk loo xam ne da koo tàmbalee woon Médina Toul avant mu jiitu bu mu def Médina Toul foofa daanaka boo xoolee comme ni ma ko doon waxee soxna si don la bu àndoon ak passage boo xam ne sensibilisation ju dem ci col de l'utérus ak cancer ñoom ñu defan ko Médina Toul la ko jiitu it bébé de l'année daanaka mun nañ ne amul Diourbel ak Covid bi mais moom def na ko kër Médina Toul bi muy def loolu it mu amoon ñaari pàcc yu mu def benn pàcc bi mu jëmale ko Kër Sëñ Bassar beneen pàcc bi mu jëmale ko Médina Toul comme def na loolu Médina Toul ba pare xat-xat yi ñëw na mu ne dépistage boobu ñu war a def mën nañ ko dàq ba fii ak weer ci kanam ñu indi ko defal ko askan bi mais comme lii nag teraanga la yoo xam ne da koo séddale woon mu ñu woon pour jox ñu teraanga yi bu ñu demee nag ba ci kanam danañ egg ci nag programme mu dépistage booba askan bi gis ci seen bopp foofu mu ngi ci kanam mais comme lii fi nekk nga xam ne moo waral tey ñëwam bi moo waral teraanga yi mu indi ñu ngi ko ci jaajëfal pour le moment vraiment di ci am contentement bu baax. yëpp kat su ngeen ko gisee ci mbokk rek la xaj yéen da ngeen fi taxaw bu yàgg ba am tur ci qualité am tur ci utilité publique ba nga xam ni fii ñu naan poste de santé Kër Sëñ Bassar da ngay gis ku naan clinique Kotaan mu yàgg lool lu yàgg nag am na qualité bu ca ne loolu dinañ ko topp lu yàgg dëgg la ba tey madame Ndour ma fekk ko fi mo président Pape Maïssa ñu teeru ma wone seen jeexital yi ñu am ci centre bi objectif yi ñu ci am wax ma pasteefu bàjjanu gox yi wax ma pasteefu personnel travaillant yi muy sage-femme yi ak aide yi ak matron yi ma leen di nuyu ñoom ñepp lii nag dama dëkk kër gu mag fondation bi ma yorit ba léegi ngay yóotu na fa nga dëgg dëgër dama jàpp ni nit su amee pexe na ko woni mbokkam ndaxte su ngeen koy dégg feneen te déggu leen ko fii man day des ci man ndax kër gu mag laa dëkk doomu kër gu mag laa dëgg la commencé woon naa ko poste de santé Médina Toul ba ma ko fay def damay jàppoon am pas-pasu def consultation gratuite ak don ñu dem ba ci biir am diggante bi mu amee xat-xat yoo xam ni defati fi consultation gratuite pour aider leen ngeen atteindre des cibles yi ngeen war a def dans l'année duma ko woon mën a def avec efficience bi mu ñëwee waxtaan ak madame Ndour ak président ñu ni ma Thierno yoon yemul si benn nañu tàmbalee don yi gën a xamante ci poste bi ñu présenté la ko présenté la nos carences nos performances ak li nga xam ni moom la ñuy mébét su ko defee jàpp bi gën a wóor ñu dàq consultation gratuite bi ba ci jëmmi jamono suñu weesoo yi ma rafetlu ko torop ndax waxu expert la waxu manager la maanaam ku mën liggéeyam ak ku ko gëm ñooy mën a xalaatee noonu ku rafet njortit moo koy xalaat poste bi jaratut a présenté utilité publique bi maanaam da ngeen di jariñ askan ni ko imam waxe santé nag mi ngi commencé ci propreté mi ngi commencé ci jumtuwaay lii xeeb nañ ko torop dafa di dañ ko naroon a boole ak consultation yi mais dañu ni bi ma njëkkee dugg ci maternité bi dama laaj Fatim mi ma àndal ni ko waaw mais ku mucc ba pare fu ñu da ngay dox dem wala dara mu kii moo tax chaise roulante bi ma indil leen ko chaise roulante bi ma xoolee poubelle bi ak étagère bi dañu nuroo moo tax ma indil leen ko li ci des détergent la ak hydroalcoolique ñu jënd ko indi ko